gars yi est-ce que xam ngeen ni guerre bi tey lay gën a metti détroit d'Ormuz la Iran tëj lan mooy détroit d'Ormuz assemblée nationale bi Iran jël na ay décisions yu mat sëkk daal di tëj détroit d'Ormuz détroit d'Ormuz nag benn yoon la boo xamante ne si ñu dëkkee ci côté golfe bi li ci mel ne Qatar Arabie Saoudi ak ñi nga xamante ne mooy Émirats arabes yi fan lañ jaarale seen ay pétrole seen ay business fa lañ jaar business boobu la Iran dakk ci digg bi maanaam lépp loo xamante ne si dañ daan jaar yoon boobu rek Iran tëj na ko assemblée nationale bi Iran nag moo jël décision yooyu lu ko waral lenn lu dul ki nga xamante ne si moo waral coow li di Donald Trump bombardement bi ñuy def li mu fa def nag après li nga xamante ne bombardement bi ba Trump daal di def ay tweetam daal di wax que ni Iran génne nga négocier Iran gën wan ko ni saa waay fii négociation am fi daal di jël affaire yi gën koo garaawal tëj li nga xam ne mooy détroit d'Ormuz bi mais ci biir bombardement boobu dañuy ñëw ak yéen parce que de bombardement boobu mën nañu wax que ni kii di Amérique da cee amee défaite bi leen lu dul objectif am mooy mu bombarder 3 sites nucléaires yi nga xamante ne mooy Iran mais Iran may ko loolu Iran nekkate dañoo pare jël leen lépp loo xamante ne si noo nekkoon si sites yooyu déplacé ko feneen foo xamante ne si kenn xamu ko ginnaaw ba Amérique ñëwee nag daal di jël ay décision am daal di bombarder foofu nekkate bu ñuy bombarder yëpp dara nekk fa te bombardement yi lu ci gën a garaaw Amérique dafa utiliser ay bomb yoo xamante ne si yu sophistiqué la ay bomb yu am doole lu ci mel ne GBU lay utiliser 57A sur B ay bomb yi am doole yoo xamante ne si utiliser ay avions yu gën a cher ci àdduna bi ay bombardiers yu gën a cher ci àdduna bi ngir exporter bomb yooyu mais bañ demee bomb yooyu fu ñu ko dóor nekkate zéro la mun nañ wax que ni Trump dafa teg bal bi dem ba dóor lajj ko maanaam dafa mbil ba wan baaraamu déy bi loolu la Trump def tey nag yaakaar naa nekk na journée bu ko gën a metti te xam naa ni nag occidentaux yi dinañ xam ne Iran mii pare na ngir xeex ak ñun pare na ngir lépp parce que lii opération bii nga xamante ne si Trump def na ko bay jaay ngóora nekkateloo saa waay dafa këpp yalwaan gi gars yi lii mooy li xew tey ci li nga xamante mooy problème géopolitique bi am ci àdduna bi ci diggante Iran Israël ak ki nga xam ne mooy Amérique mais nag mën naa jàpp que ne yeneen pays dinañ ci dugg parce que laal leen seen ay li nga xamante ne si mooy intérêt ku ci mel ne Arabie Saoudite pétrole bi dematul kii di Émirats arabes yi pétrole dematul et Qatar tamit pétrole bi dematul est-ce que ñoom ñëpp dañuy booloo ngir xeex Iran ou pas seen ay commentaires dañuy xaar lépp lu leen ci wax rek peut-être voilà cool yi fi lay yem wala guerre bi day gën a yokk bu leen fàtte aussi dem suñu chaîne YouTube Ali Vision TV lépp loo xamante ni si bëgg ngeen koo xam ci guerre bi waxtaan nañ ko fa bu leen fàtte aussi ngeen abonné jaa ngeen jëf